asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi yëkkati kàddu nuyoo ak ziyaara di ko jëmee ci képp koo xam ne yàlla dogal na sama audio bi nga jot ci rawatina ku sotoo ci sunu maam ju baax ja Serigne Mbacke Bousso wëllu yàlla bu mag boobule wala nga sotoo ci sunu maam Cheikhul Khadim di nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp. yàlla dafa dogal ma toog fii tey ci daara ji di jàngale sama benn mbokk mu ñëw Alioune Sànq woo ma nuyoo ak man na ma man kat dafa am lu ma dégg ma ne ko mu ne ma dégg naa da nga def benn waxtaan am loo ci wax Serigne Mbacke Bousso ma ne ko loolu de xanaa dana ma xaw a jaaxal ana vidéo bi nañ ma ko yónnee wala boobu bu fekkee xam nga kenn ci njabootu sëñ Mbacke Bousso nga jox ma numéro ma woo ko parce que sëñ Mbacke Bousso de dafa bokk ci góor yàlla yi nga xam ne maa leen soppal sama bopp li ilmihi wali waraihi wali mujahadatihi nekk koo xam ne mujahid la ci diine liggéey bu rëy ba bokk ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo daroon maam Cheikhul Khadim ñu taxawal ci yoonu murit loo xam ne kenn du ko werante sharia yëpp di ko rafetlu mu nekkoon borom xam-xam boo xam ne bari na ku am xam-xam moo la jàngal ci réew mi le délégation bi Cheikh El Hadj bi ñu yebaloon mu ñëw di jaale si Tiwaawan bi maam moo da nelawee ak Maalaaj Ablaay Ñas moo ko jiite xasida bi mu ci defoon ba démb rek maa ngi koy jàngale. kon ku mel noonu kenn du ko xam ni mu mel ci xam-xam mel ko ci sell waxuma fi mu bokk sax ak li mu doon nga xam ne mën naa wax ne moom fi mu bokk moo meññi Mbàkke ak si te góor gu baax yaruñu Maulana Cheikh El Hadj Abdes da baax soo demee ci téere yi mu bind daa ca fekk moom El Hadj Abdes da baax muy wax ay ngëneel ak cër yu yàlla defal sëñ Mbacke Bousso waaye xam nga boo nekkee ndaw di jàng di gëstu ci mag ñi lu ne danga koy dajale. yonent bi dafa wax ne alxikmatu dallatul mumini fa ayna maa wajadaha aqasaha fa qus maa safa wa daaw maa kadar mu ne xam-xamu njëriñ bu jógee ci buy jëriñ ci àdduna jullit fu mu ko fekk moo ko moom waaye jëlal li gën a rafet lëlant nga ba fa. xëy na foofu laa defee njuumte di jéggalu mbokk yi ndax dama dugg ci oto jógee Dakar jëm si Tiwaawan benn mbokk dugg si ni mu ma waxee taalibe sëñ Moussa Bachir la yàlla yokk leeram moom amul fu mu toog ma jóg may ko mu toog bi mu toogee nag ba ñu yegg si Pout am ko wàcc ma yéeg ma toog place mu ne ma foo dëkk ma ne Tiwaawan mu kontaan nag la waxtaan ak man ci xissa bile ne ma tey de wane nga ne fa nga jógee moom nga niru ndax yàlla sëñ Touba mu baax ma toog na ca njaareem di waxtaanee yaru Seydil Hadji Malick sëñ Mbacke Bousso wax ci xelam ne Alaaji Malick ni sëñ Touba yaru ak ni mu yiwee ba am ku ko jaral muy wax mbaa xam dinaa ko nattu ji ci la ñëwoon Tiwaawan seet si ko si Hadji Malick wàccee ko ci kaw lal bi jox ko ndoxal ko boppam ndox mu naan mu dem yeggale dër suba bi mu paree ak julli jot si Hadji Malick jiital ko ñu ne benn rakka ba ci li ma waaji wax sëñ Mbacke Bousso daf ko biral ca kaw bi ñu paree nag si Hadji Malick laaj ko mu ne ko mu laaj si Hadji Malick ne ko pourtant dama biral fu ma waroon a yelu Maalaaj Malick ne ko lu ci sama yoon nitu yàlla bu toll ni yow mu ne li ma Seexul Xadim waxoon dëgg la. xëy na boo nekkee nag ci tànt di wax toll ci xaal na ngay waxee ak ni coow li di bare nit ñi mën nañ ko jëlee neneen yóbbu ko fa waaye man booba maa ngi ci jublu alaaka bu rafet bi amoon ci diggante mag ñi ak tamit sëñ Mbacke Bousso baax bu baax nekk ci moom ba ñuy waxtaanee nit ku baax mu ñëw di ko seet si ba nattuwaat ko ba am ci lu wér ndax dañu wax ne buñ ne diw a baax ñi baax a ko xam buñ ne diw am na wëliyu la borom wilaaya yee ko xam buñ ne diw na am xam-xam borom xam-xam yee ko xam ma ne kon wilaaya sëñ Mbacke Bousso mbaaxu sëñ Mbacke Bousso yiwu sëñ Mbacke Bousso bu nattoo Maodo ba wax ne baax na kon xëy na loolu mën na tegk la ne Sëñ Malick ku baax la foofu la ñu yóbbu woon wax ja waaye xëy na bu fekkee daf ci am lenn lu ñuy tuddee suul ëdëb te mooy ñàkk teggin wala wax nu ñu war ta waxee ñu ngi koy jéggalu mbokk jullit yëpp rawatina lu satoo ci maam Mbacke Bousso ndax man mii kat lu bokk ci Touba dama ko war a xormaal ndax sëñ Fallou Bousso bee ko meññ te sëñ Fallou sama maam bi jur sama yaay ci moom la jébbalu woon sama maam benn yoon la daan wattu ci bis bi ci at mi màggalu Touba que sëñ Fallou lay watoo sëñ Fallou moo ko ne soo génnee àdduna bul ñëw ñu indi la Touba nañ la denc ca dëkk ba ndax li ma def ci yow buñ la fa dencee dëkk ba du gént
waaye suñ la indee Touba dëkk ba day gent te bëgguma dëkk ba gent mu ne comme man sama jëmm ji duñ ko yóbbu Touba dama bëgg at mu jot suma màggalee ma dem watoo ji Touba ñu denc fa karawu suuf Touba bu sama jëmm buñ ko suulul Touba sama karaw ñu sol ko Touba ndax muy texe ci man yowmal xiyaamati kooku moo jur sama wayjur wu jigéen kon man awma lu gën a rëy Touba googule rawatina waa kër sëñ Fall rawatina Mbusoobe ma jàngee tamit nag kër sëñ Mor Mbay Cissé ku ne xam ko voilà jàngee naa fa alquran sëñ Bas fonkoon ma lool boole woon ma ak taalibeem bu ñu alaaj sa ñaan moo ma doon jàngal di ma téyeel ba sëñ Malick bu sëñ Bas daan na ñëw fii di ma seet si ma am wëllëre ak waa kër sëñ alaaji Baara mu baax mi di demlanteeg ñoom di dikkanteeg ñoom ba bu gàmmu jotee bu màggal jotee ci ñoom laay dal kon bu fekkee ne kàddu gi am na ci lenn loo xam ne xaw na ni du suul ëdëb ñu ngi koy jéggalu bu baax tey ziyaara mbokk yi di sàkku ñaan di feddali kóllëre gi sëñ Xaadim yal na yàlla fay yal na yàlla taxaw ci tànk yu rafet yi nga xam ne def nga ko ndaxte wax dafa jafe waa waxkat ba dafa ne maa in nadimtu fi kalaami fi sukuuti maratan wala qad nadimtu fi kalaami alfu marra mu ne musuma tëj sama gémmiñ rëccu ko waaye benn yoon bu ma yëkkatee kàddu buñ ko gëstoo ma rëccu ci fukki yoon ak juróom kon xëy na loolu moo am ak sabqu lisaan waaye am na koo xam ne fa mu toll ci yàlla ak la mu doon gone gu tuuti mënta jóg di ko tuutal wala mu di ko xeeb loolu mënta ne te jubul sax ku ko def yaa ca yàqu maa ngi jégalu ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu